koy tàmbale ak ñaawteef ya amoon fële ca rédaction bu Les Échos gannaaw ni ki démb nag ci la ñu fa demoon saax-saaxee ko ay nit la ñu wax ñu mbubboo ci daayiratul Moustarchidine wala Moustarchidaat am na nag ñu ñu jàpp ñu njort ne ñoom ñoo def ñaawteef yooyu ba fi ñuy waxee ña nga ca section gendarmerie bu Colobane ki nga xam ni moom moo xamle xibaar bi di directeur de publication bi moom itam ma nga fa ñu koy déglu dinañu dikk nag ci xibaar bi ci nu mu gën a yaatoo ñeel loolu xew ca Les Échos yéenekaay ba tey am ñeneen ñoo xam itam ñu ngi ci fas yéene sumb waxtaan muy kuréel gi nga xam ne moo ëmb association de presse yi ñu koy wax CAP ñoom ci jamono ji ñuy waxee ci digg njolloor gi sax la ñu war a tàmbali waxtaane ñaaw teef googu nga xam ni moom moo am ñoom waa CAP ñoom itam lépp lu ruuse ci foofa nga xam ni moom mooy seen waxtaan wa te muy éditeur de presse yi muy appel muy ñi nga xam ne ñooy yëngu ci presse en ligne bi ñëpp daanaka dañuy daje ngir waxtaane lu ñaaw loolu di caxatee gi ñu def yéenekaay boobu nekk ci fële di Les Échos dinañu ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo leneen ci wàllu yoon aju ci àtteb Ousseynou Diop ñu fàttaliku ne moom moo boomoon Ibrahima Samb di taximan boobu mu raye woon ca Yoff ab àtteem nag daanaka tàmbali woon nañu ko waaye dàq nañu ko ba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août lañ ko fas yéene àtte moom Ousseynou Diop ni ñu ko waxee ci boppu xibaar yi ñu dikk ci gannaaw coowal Ndingler la ak ngéeñeen geneen coow juddu na ca noto guy jabaas foofu nag dañu ne dafa am benn maanaam range bu mag boo xam ni dañu ko jagleel fili Safina muy yëngu ci wàllu agro business askan na nag ne ni ñu jële seen suuf dafa teguwul ci yoon ndax dañ leen a jox lu toll ci 200 ak ñaar fukk ak benn ci ay hectare teguwul ci yoon loolu nag dañuy déglu seen i ñaxtu ak Cheikh Anta Diop. Daaru Alpha di ab dëkk bu nekk ci commune Notto Gouye Diama jamono yi coowal suuf moom moo fa jip askan wi di joxoñ baaraamab tuuma maire Notto Gouye Diama di Mëgëy Njaay nee nañ lu toll ci 200 hectares ak lu tegu de moom la jël jox ko benn promoteur privé Mamadou Faye moom moo jiite collectif pour la défense des intérêts de Daaru Alpha. 221 hectares la Mëgëy Njaay ñëw jël maire Notto Gouye Diama jox ko fili moom mooy kan mooy ki amoon problème bi Kër Moussé amoon problème bi Sébi Mëgëy nag moom xeetu xaalis bi waa ji yor xeeñ ko mu dem daal di ñëw fexe ba nax ay nit baykat xam nga ne am na ñi nga xamante ni xëy na seen jàng demeewul noonu tiital leen ne leen ni waa ji dafa am doole kat boo ko jaayee sa suuf da nga ñàkk ci loolu ñu jaxasoo ñenn ñi ne balaa maa ñàkk de xaaral ma dem quelques individualités ñu dem wax ak ñoom ñii ñu jox leen 1,5 million boo ko nattee 1,5 million mooy hectare 150 francs mètre carré léegi sous-préfet bi affaire bi takkee ba nit villageois yi dem foofu jël seen jaas yi dëgg ni caterpillar yaa ngay maasale foofu ñëw yàlla def ndimbal sinon bakkan dana fa rot ci la sous-préfet intervenir daal ne leen seete activités yi ñu dem waxtaan ak Mëgëy. askanu Daaru Alpha ñoom ñëpp nag jokko takku nee nañ mbir mi duñu ko bàyyee noonu ba tax nag ñu ngi ciy sàkku nag njiitu réew mi mu dugal ci loxoom balaa lambaye ñaaw Serigne Alpha Mbengue may lancer appel le président de la République lii nga xamante ne bii moo xew tey ci Daaru Alpha moom moo ci war a dugal loxoom parce que bu ko bàyyee mu jàll askan wi dinañu fippu. ñoom ci seen jëmi bopp nag leeral nañ ne suuf yi de seeni maam ak seeni maamaat ñoom ñoo ko doon bay bu ñu ko joxee nag benn nit loolee dina indi gàllankoor lu jëm ci wàllu mbay mi fii ci gox bi. RFM Thiès Cheikh Anta Diop jërëjëf kon ca Notto Gouye Diama foofa la coowal suuf li amee dañu fay des ba tey ak maire ba Mëgëy Njaay moom nag li mu xamle moom mooy amul dara loo xam ni dafa bëtt yoon ci doxalin wi nga xam ni moom la ñu joxe suuf si ñii di waa fili Safina teg ci ne ñooñu di wax di ay béykat kenn ku ci ne siife nga signé ni jaay nga say tool ay kàddoom Cheikh Anta Diop moo ko indi ñu teewlu ko. suuf si nga xamee si moom la ñuy wax domaine national la ñoom ñoo ko am par droit coutumier nag kenn amu ci këyit am na ci yoo xam ne seen bàyyi ko daan bay ak seen maam waaye ñoom sax mosuñu koo bay bi ma ñëwee man tamit procédure administrative boobu sax sama yoon nekku dama ne ni képp koo xam ne sa tool yaa ko moom di ko séddee moo xam nga def investissement wala moo ko fa def nga waxtaan ak ki nga xamante ne moom nga koy séddee ñoom ñu waxtaan ak ñi yor projet bi mën naa leen ci citer seen i tur bi parce que projet bi ñi ko fi indi Assane Sène la Mamadou Ndiaye Gaynde Alpha Mbengue bokk na ci moom nga xam ne tey ji mi ngi wax ak Mao Faye ak ku ñuy wax Sangone bindikee wax ma ne projet bi baax na suuf lañ bëgg jubboo nañu ak askan bi hectare 1,5 million ma ne loolu day tuuti na de man de sama suuf bi ma doon sama pap maa ngi koy béy ndax man temps yi gros producteur la jënd naa tamit hectare benn barki démb 10 millions waaye yéen a xam comme waxaale ngeen nag ba ni pare ngeen man sama yoon nekku ci waaye daal balaa kenn jot xaalis dinaa enquête te ku jaay tamit wala ku séddee sa suuf dinaa am document bu wér ni li ngay séddee yaa ko moom
ma waat leen mairie ni leen yéen est-ce que da ngeen a bëgg a jaay seen suuf am na ñu leen doon découragé loolu sax ñu def leen protocole ñu ne ñun defuñuy protocole ñun ñu ngi bëgg a dee te suuf si yàgg na ci fii te jëriñoowuñ ko kon dañ koy jox kii mu def ci projet askan bi jëriñoo ci yàlla dogal na lii ma lay won nii tey mi ngi nii ay décharge la mi ngi nii ñoom ñoo jaay ñoo séddee ñu ngi nii. ñun ñëpp jot nañu xaalis. décharge yaa ngi. ñu dikk ci leneen mu aju ci wàllu xibaaru wér-gu-yaram ñi nga xam ne nag ñooy cadre unitaire buy aju ci wàllu santé muy kuréel gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñoom nag ñi ngi ci seen xeex bi li ñu xamle mooy fii ak fanweeri fan ci weer wut dootu amati benn xibaar ci wàllu santé boo xam ni dafay fës ci wàllu communiqué alors nag ñoom ñoo ko xamale ci sitting bu ñu doon amal ñoom syndicalistes yi nag di sàkku ci ministère de la santé rik mu wax dëgg ñi nga xam ne ñooy askan wi ci wàllu coronavirus gi Salimata Aw. secteur wér-gu-yaram ak ña fay liggéeyee seeni nekkin dara baaxu si loolee di kàdduk ki jiite syndicat bi ëmb liggéeykat yooyule ak bu justice sociale Cheikh Seck ni li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen gëdd. gars yi dafa mel ni faale wuñu joxuñu nu cër respecté wuñu depuis 2009 ba tey ak léegi 11 ans amul benn secteur boo xam ne amul réforme desul lu dul nga intégré ñooñu seen corps am na ñoo xam ne dem nañ ba dem à la retraite te amuñu avantage statutaire lié à leur diplôme ñun dong ñooy nekk dans le secteur de la fonction publique ñoo xam ni amuñu indemnité de logement leneen li ci topp moo di indemnité de risque mais kan moo ëpp risque ki nga xam ne tey jii day manipuler ay sang. ñu amal grève tey ak ëllëg waa CUS ni loolee duñ ca yam ndax fanweeri fan ak benn ci weeru août bii ñu dëgmal benn xibaar bu jëm si wàllu wér-gu-yaram dootuñu ko joxe. c'est pour montrer aux gens que le système est entre nos mains te loolu du fii kese boo demee dans les régions périphériques muy poste de santé muy centre de santé muy yëpp tey am na ci ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci région yu gën a reculé ci Sénégal ñoom ñëpp observé nañ mot d'ordre bi de grève pour ñaari fan yi ak suba li ci des mooy rétention d'information boobu à partir 31 août dinañ ko appliquer mooy bépp lu information yoo xam ne war nañ ñëw war a wàcc dootuñu ko jox parce que tey jii 80% bu budget santé yëpp pratiquement ay bailleurs ñoo koy financé. lu jëm ci wàllu mbas mi Cheikh Seck ak ñamu àndal ni li ñu bëgg mooy ñu wax dëgg askan wi. parce que li ñu lay wax tey ci chiffres yi ñuy wax xam nga tey bu njëkk dañ ne woon dañuy traiter les cas contacts et les cas asymptomatiques bi ñuy traiter cas asymptomatiques bi ñu leen jëlee hospitalisé ñi nga xam ne hospitalisé woon nañu nga xam ne amuñu symptôme il constituait 60 à 70% mais léegi dañ ni léegi duñu testé cas asymptomatique léegi ñi nga xam ne dañoo feebar la ñuy testé or ñu testé ñuy feebar ñaata la ñuy doon ay 100 ça veut dire que tu multiplies par 7 tu auras le vrai chiffre ñun xam nañ ci dara ñun ñoo nekk ci poste de santé ñun ñoo nekk ci centre de santé yi nit ñaa ngi feebar toog ci biir kër yi. marche ba nag ma nga tàmbalee ENDSS dem jeexee jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ñoom ñooñee di cadre unitaire bu liggéeykatu wér-gu-yaram li ñu bëgg mooy autorité yi daal di yëngu ndax nee nañ lu ëpp tuuru. ci wàllu mbas mi la ñuy des ba tey ak xibaar yi ci aju niki tey ji dañ ciy ànd ak docteur Mamadou Ndiaye. ci junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti test yi ñu def ñeent fukk ak juróom-benn ñoo ci positif ci ñooñu am nañ fukk ak juróom-ñeent cas contact mooy ñi nga xam ne ñu ngi jëlee mbas mi ci ay malade yi ko amoon te ñoo leen ko jot a wàll ñu am ci ñaar fukk ak juróom-ñaar cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll ci ñooñu nag mun nañu lim gox yi wala quartier yi Dakar Plateau am na ci ñett Thiès ñett Grand Médine am ñaar Joal ñaar Kolda ñaar Parcelles Assainies am na ñaar Pikine ñaar Dalifort am na benn Diourbel am na benn Guédiawaye am na benn HLM Grand Yoff benn Kédougou benn Kër Massar benn Ngor Virage moo am benn Ouest Foire benn Richard Toll benn Tivaouane Peulh benn ak Ziguinchor am na benn fukk ak juróom-ñeent si ñi ñu entré woon wér nañu bi ñu leen contrôlé kon dinañu génn bés ni ki tey bu ci yàlla ànde ñeent fukk ak benn malade ñu ngi ci réanimation ñett malade ñàkk seen bakkan ci bésu démb altine ñetti fan ci weeru août bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak ñeent téeméer ak fanweer ak ñaari cas positif ci ñooñu juróom benn junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk wér nañ si ñaar téeméer ak fukk ak ñeent ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci hôpital yi
wala ci loxo docteur yi. docteur Mamadou Ndiaye jërëjëf ci lu nu mel la ñuy des ba tey ak tribunal bu Ndakaaru foofa nag ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu kaaraange ñoom ñoo taxaw di saytu ba askan wa nga xam ne ñooy ñëw foofa ca tribunal ba mën a sàmmonteeg digle yi aju ci xeex mbas mi muy lu mel ni takk masque ak dandante mu mel nag loolu ñu ngi koy jëfe foofa reportage Amadou Sabar Ba. ba tey dispositif bi ñu tegoon ci bunt bi moo fa nekk jëmale ko ci li nga xam ne mooy xeex lépp lu soxal jàngoro bi di coronavirus takk der yi ñoo taxaw kenn ki yor li nga xam ne mooy gel antiseptique keneen ki di xool ba xam masque yi takk nañ ko loolu yëpp nag waa ji di ko rafetlu bu baax moom mi nga xam ne dafa ñëwoon ngir wut benn papier administratif. xam naa ne farlu nañ ci dama xamul yeneen secteurs yi waaye tribunal moom ñi fiy dugg si respecté nañ affaire yi moom. dama xamul nag ñoom yeneen secteurs yi nii lañ ko respecté mu déet soit nga xam ne ñoom fi ñu soxla nii day aajo foo ci dugg te amoo ko dañ la naan génnal wala demal tàkki mais fii ñi fiy dugg yëpp daal gis nga ko am nañu ñoom seen kii. ci li nga xam ne mooy biir salle d'audience yi yooyu la dogal tukkee kër docteur ñu ngi koy respecté maanaam takk masque bi bu ñu sukkandikoo ci maître Moustapha Dieng. xanaa di ko rafetlu rek di ñaan nag na yokk na ñëpp gën a farlu rek ci mbir mi fii ñëpp a ngi koy respecté bala ngaa dugg ci tribunal bi dinañ la saytu xool sa wér-gi-yaram gendarme yi contrôler say bagages yi nga yor ak yëpp su ci ñëpp tënkoo daal yaakaar naa ni fii li am tribunal bu ñu ko defee fépp ci Sénégal mën na am mbas mi nga xam ne moom la ñëpp di jàmbat mu wàññeeku bu baax a baax. Emmanuel Diatta moom di woo askan wi rek ñu wéy di sàmmoog li nga xam ne mooy digle kër docteur. en tout cas tribunal moom dès l'entrée booy waaj a dugg dañuy exiger nga sol sa masque boo sololee sa masque doo dugg donc loolu lu baax la maintenant su dee si yenn si yenn lieux yi respecté wuñ ko loolu c'est désolant parce que maladie baa ngi fii feebar baa ngi fii pour l'instant gisaguñu garab bi nga xam ne mën na ko faj kon nag mesure barrière yi moo ñu si mën a aar nañ ko respecté te maa ngi exhorté ñi Sénégal fii ñu respecté ko maa ngi am mbégte tribunal bi ñu ko continuer respecté. li nga xam ne mooy takk masque yi ak jëfandikoo gel yi te kër docteur digle ko ngir xeex mbas mi di coronavirus nemmeeku nañ ne fii ci Sénégal ñu bëri dañoo commencé di bàyyisndiku ci lu ni mel waaye fii ci tribunal bu Ndakaaru yooyu la dogal tukkee ci ministère de la santé ñi ngi koy wéy di respecté bu baax a baax. ak RFM kumpa jeex na. jëwriñ ci ñu dénk wàllu napp gi ak koom gi ci géej gi moom nag xamle na ni amul benn licence de pêche boo xam ne bu ñu ko falee ak léegi daanaka jébbale na ko yemul ci loolu lu jëm ci audit bi nga xam ne itam bëgg nañu defal ko ci bateau yi ci Sénégal te napp ci géej gi ne nag mi ngi xool benn cabinet international bu ko koy mën a defal ngir lépp mën a leer ay kàddoom mi ngi ko dénk waaye RFM matin ni ki tey jii la woon. ministre mënul joxe licence yu bees yoo xam ne jaarul ci commission consultative même bu dee commission boobu avis consultatif la mais ni ñu tëralee suñuy texte il faut nga jaar foofu te ma toogee ba léegi benn yoon la commission bi mas a toog mooy commission bi taxoon nit ñi di wax te li génn ci liggéey commission boobu mooy que ni ci fukk ak ñaari entreprise yi doon laaj ay licence kenn lañ ci jox avis favorable te kooku du woon sax pour mu am licence bu maanaam bateau yu bees déedéet dafa bëggoon soppi option de napp ki mu ne bi ñëpp ñi bokk ci commission bi jàppee ni mën nañ wax waaw ci li mu laaj parce que option bi mu bëgg moo gën a sélectif maanaam li mu du yàq comme yeneen option yi kooku dong lañ ne waaw mën nañ la jox avis favorable waaye ñeeseetas yëpp dañ leen gàntal. sàkk woon nga ci say service ñu amal audit ngir xam bateau yi nekk fii yëpp Sénégal di fi napp ci waax yi audit boobu tey fu mu toll. waaw loolu bokk na ci décision yi nga xam ne man dama ko jël mooy ñu def benn audit lancé ko en tout cas appel d'offres international pour cabinet bu am expertise bi ñëw wax ñu kan mooy kan ci ñiy nekk suñu biir géej kan moo ciy def lan ak nan la koy defee maanaam auditer pavillon Sénégal. appel d'offres yi kooku dama ko agence nationale mooy ANAM mooy bi nga xam des affaires maritimes bi nga xam mooy autorité maritime bi moom la sant liggéey boobu pour mu def appel d'offres bi donc il fallait terme de référence yi mu def ko ba pare lancer appel d'offres sélectionner cabinet yi donc ñoom ci loolu lañ tolloon pour am en tout cas ñoo xam ne mën nañ def liggéey parce que du liggéey bu yomb te liggéey bu technique la. police bu Sénégal seen wàllu communication nag boobaak léegi mënul a jàkk mi ngi bëgg a yàgg ku toog ci siis bi du fa yàgg keneen ñëw ñu gis nag ne ñaare li koy waral bokk na ci jombul ne ak tële la ci wàllu communication ñu seen xam-xam màcc ci wàllu communication ñoom ñoo xamle nu ne mel am na ci taxaw seetlu di jàngat dossier bu ci Georges de ci Diop indi. coppite yi bëri lool ca poste ba yenn saay bu ñu àddoo ci mbir mu indi coow taskatu xibaar bi di Daouda Mine gis ne loolee yëpp li ko waral moo di grade bi lañ gën a fulaal mënin gi. parce que dama yaakaar ne communication c'est pas une question de grade c'est une question de métier donc ki nga xamante ne xam-xam dafa màcc ci communication xam na nan lay traiter information xam na li nga xamante moom mooy intérêt ci journaliste yi bu crise amee xam na nan lay waxe ba joxe le juste nécessaire boo seetloo par exemple police ñi nga xamante ñoom ñu gën a réussir bi ñu diriger le
bureau des relations publiques de la police Mbaye Sadou Diop la ak Coumba Ndaw Mbaye Sadou Diop def na formation en journalistique la génne def na rédaction comme sud Coumba Ndaw également def na formation en communication boo gisee ñoom nañ laan doxalee wax dëgg yàlla lu mucc ayib la woon tey gis nañ fi ay commissaire ñu nga xamante ne nekkoon nañ fi ay colonel ñu nga xamante nekkoon nañ fi chef bureau des relations publiques mais réussir ñu li nga xamante ne ñoom gënoon a moyen gradé que ñoom réussiroon nañ ko. colonel Alioune Ndiaye yoroon fi ay jamono kaddu police tey mu nekk ci retraite weddiwul lu ni mel waaye eggee na li mu jàpp ne moo mën a tax communication police jaar yoon lépp li ñu war a maîtriser. il faut que ki koy def mu nekk koo xam ne dañ ko tàggat ci communication parce que bu ku nekk rek moo di mun a wax parce que li woykat bi di wax yaa war a wax bu mu la tax war a wax bu mu la tax a wax loo xamul donc daf ci am solo donc nañ ko former nañu valoriser poste bi ba nit bëgg ko ndax tamit nit li muy def da koy bëgg te boole ko ñoom ñu jël rek koo xam ne xam na police ndax bala ngaa mën a wax ci dara da nga koy xam na police am na expérience police xam na liggéeyu police ba pare xam na Sénégal xam na li muy waxal parce que sooy wax ñu te yow xamoo li ngay wax xamoo ki ngay waxal li ngay wax du sotti il faut yow nga xam li ngay wax muy police bi ci boppam nga am expérience ba nga war am xam métier bi ba pare nga xam ki ngay waxal muy sénégalais bi nan ngay waxee ak moom ak lan moo koy dugg ci lépp la ñuy waxee lu ne am na lu ne dafa am nuñ koy waxee. yemu ca nag ndax Daouda Mine gis na ne dañoo war a former bu baax ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dénk communication bi. il faut que police ñoom tamit privilégier un tout petit peu la communication xam nga essayer former seeni agent ci communication bi pour que ñu mën a prendre en charge convenablement li nga xamante moom moo leen wax parce que tey commissaire boo ko génnee am na nuñ ko former obligation de réserve ak maintien de l'ordre donc loolu bu ñëwee war a gérer communication dina am ay yenn blocage yenn yi nga xamante il faut que mu def formation en communication pour que barrière yooyu mu mën a wàcc. ay jamono ñu ngi doon xalaat ni tegandi fa ab direction de la communication ni mu amee ca l'armée ba ak gendarmerie waaye ba léegi dara antoogut. Georges dañuy des ba tey ci wàllu jokko ak communication wax ak groupe Sonatel ñoom nag ñu war a amal conférence de presse di jano bu ñu seq ak taskatu xibaar yi li ko waral nag mooy jafe-jafe yi nga xam ni téléphone maanaam wàllu jokko di téléphone daf ko am fële ca diwaanu Kolda ak it njëg yu cher yi nga xam ni téléphone ak lépp lu mu xeetool daf ko cher foofa loolu moo waral nag seen jano bu ñuy seq ak taskatu xibaar yi Abdoulaye Diallo lañ ci àndal. réseau bi baaxul réseau au moƴƴaani le réseau est de mauvaise qualité muy kaddu yi ñu faral di dégg saa bu waay jëfandikoo téléphone di téléphoné fii ci Kolda yooyu waay jëfandikoo téléphone bu orange dañuy ñaaxtu saa su ne qualité réseau orange bi ñu jàpp ne amu si dara lu baax Sékou Diaby conseiller municipal ca commune Dabo ci ñoom la bokk. voilà duma mën a am réseau à Témante et pourtant y a des antennes am na antenne ci dëkk yi mais du ma fa demee damay teg sama portable sax surtout WhatsApp su ma la woo fii Diallo damay yuuxu alors mun ma téléphone bu mel noonu kan boo waxee fii yëpp day dégg alors mun ma téléphoné boobu su ma yeggee Témante damay teg sama portable réseau bu baaxul. askan wi di joytu ngir seeraay njëg ya ca produit yu orange. ce qui n'est pas normal parce que normalement tarif yi lu ñu mel tarif actuellement orange lu ñu mel c'est trop cher dafa cher et puis réseau bi dafa war a normal tarif yu mel noonu soo demee quand même nga am lu nga soxla mais tarif bu melee noonu ñoom ñu ngi bénéficier ci clients yi mënul am satisfaction loolu quand même c'est pas bon. yile jafe-jafe ñoo waral ba fan yi waaye jëfandikoo téléphone yi di buuxante ca buntu yu opérateur bu Free RFM Kolda. Abdoulaye Diallo jërëjëf dañuy dellu siwaat fii ci Ndakaaru ak faatuk professeur Moustapha Sourang ni ki démb ci la faatu ëllëg ci la ñu fas nangu ab néewam ci l'hôpital principal bu Ndakaaru yóbbu ko Touba nag foofee la ñu koy jébal boromam moom Moustapha Sourang mi ngi faatu ci juróom-ñaar fukki atam ak benn professeur Sourang nag nekkoon na ministre de l'éducation nationale daanaka diirub juróom-ñetti at yoo xam ne nekkoon na ko ministre de l'éducation nationale ki ko fa wutu woon di Kalidou Diallo def na ci moom ay seede ne ku baax la woon te dal ñu déglu ay kàddoom ak El Hadj Ndiogou Diène. bu ko nommé ministre de l'éducation nationale man ma nekk secrétaire général adjoint du SUDES ak secrétaire général du SUDES ma continuer liggéey ak moom ci éducation nationale man naa seede ne vraiment ministre bu yaatu la bu ouvert mën a discuter ak syndicat yi bureau Sourang syndicaliste yi ku bëgg nag ku ñëw rek pour recevoir la discuter la am ay négociation dans Sourang daal syndicat yi amoon nañu vraiment un vrai dialogue social ñu am ci président Wade ñu am ay revendication ak ci yu bëri yàlla def na aussi ñu ne ma ministre conseiller chargé de syndicat auprès de président Wade ma continuer discuter ak moom et après 2008 ma remplacé ko ci éducation nationale lu ma doon commencé woon def man ma continuer ko parce que si Sourang liggéey na bu baax a baax ci affaire infrastructure ci élargissement carte scolaire bi
at li def jaar na ay école yu bëri école primaire collège ak lycée def na ay enseignants yu recruter enseignants yu bëri et puis améliorer conditions enseignants yi seen salaire ak seen conditions yëpp def na ci lu bëri war naa ñëw continuer ko après bu mu ñu nommé ko ministre de la justice yàlla dem sax président Macky Sall nommé na ko sax affaire foncière donc mën naa yoo xam ne Sénégal personnalité yi ñu mag la. RFM bitim réew. dañu ci dellu si ànd ak soxna Binta Diallo dañ koy tàmbale ak Centrafrique foofu moom ku jégi daanaka ñoom ñoo nekk ci ay waxtaan yoo xam ne daal bëgg nañu ko def ngir jàmm dellu si. lettre la ñu bind ki nga xam ne mooy président de la république waaye boobu ba léegi tontuwu leen moo tax jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi opposition ba ak société civile ba nekk sa Centrafrique lu ñu bëgg sax ñu ni ñetti fan la ñu may nguur ga lu ko mooy rek dinañ woote désobéissance civile maanaam askan wa génn ca mbedd ma lu ñu bëgg nag mooy concertation nationale maanaam ñu ubbi waxtaan wu yaatu boo xamante ni dinañ ci waxtaanee lu mel ni processus électoral ba ndax présidentiel ba ci Centrafrique ñu ngi ko jàpp décembre 2020 mais nag président ba am na lu mu def nag mooy moom président Touadéra dem dugal benn projet de loi ci assemblée ba bu ko defee bu amee rek lënt ba élection yi munta am moom mu toogaat ci bopp réew ma ci date boo xamante ne nag kenn xamul fu mu yem te it loolu constitution ba nanguwu ko assemblée nationale bi nag nangu na lu ñu mel moo tax ndax député ya ñi xaatim loola ñoom itamit dinañ mën a toog wéyal seen mandat ba beneen ba jëmmi jamono ca Tchad xanaa Pape Ngagne ñu jàpp ne autorité ya dañoo jël décision daal di wàññi vitesse su internet loolu nag képp kuy tchadien ñaawlu nga ko tey jii foofa ministre Tchad bu yor wàllu communication lu mu wax comme explication ñu jëlee ko ci BBC Afrique mooy ne daal dañoo bëgg wàññi message yu bare yi nga xamante ne ñoom waa Tchad ñu ngi koy woote ci internet bi ci wàllu bañante ci réseaux sociaux yi. ca France foofu moom bu ñu deful ndànk Covid 19 bi mën naa dellu ëpp leen loxo. ñi ko alerté mooy conseil scientifique ba ci document boo xam ne dañu ko jébbaloon njiitu réew mi ñu fësal ko tey jii rapport bi nag nee na bu ñu moytuwul épidémie bi dina dellu siwaat ci anam bu metti boo xamante ne daal France du ci mën dara ndax France sax jamono yi feebar bi dafa gën a dellu siwaat situation boobu nag moo am fépp ci àdduna bi Amérique latine. di romb nañu 5 millions kaawu coronavirus fekk OMS wax ni bu ñu moytuwul du mës a am vaccin bu mën a xeex ak coronavirus. ci Amérique président ba moom ci coowal jalgati ci wàllu lempo lañ koy tudd. ñaari procureur bu New York ak bu Manhattan ñoo ubbi enquête ci ana fan la Donald Trump jëlee alalam ji li ci gën a fës nag te ñu fësal ko sa te ñu wax ko moom mooy ne bu ñu moytuwul bokk na ca wàllu fraude fiscale. Donald Trump nag ne lii du dara ngir xeex ko te lii nag musta am ci histoire ca Amérique dañ ciy déglu Salimata Aw. beneen nag paas daal di ibbeeku si lu jëm ci wàllum yoon. jëm ci président États-Unis bi di Donald Trump procureur bu New York dafa rek ibbi ab l'enquête jëmale ko ci amu Donald Trump mu nekk mbir moo xamante ni mën na ajowu ci wàllum fraude fiscale ay investigation ñi ngi koy def ci lu ëpp 2 at ngir xool amu président boobule te ba muy jàkkaarloo taskatu xibaar yi président Donald Trump daal di xamle ni dañ ko rek toppee mbooro wante la ñuy wax dara amu ci buñ sukkandikoo ci RFI procureur bu Manhattan nag moom ma ngi ibbi ab l'enquête ci koppar gi nañ ko doon jëfandikoo ci campagne 2016 ak ñaari coro yoo xamante ni dañ ni Donald Trump da koo amoon yooyee nag ab benn avocat boo xamante ni avocat personnel président ba la woon dañ ko rek condamné muy Michael Cohen moo xamante ni dafa xamle woon ni jigéen ñooñu da leen fayoon xaalis bu bëri ngir ñu nuppi procureur bi nag daal li mu bëgg moom mooy jot ci document financier yu Donald Trump ak lii di déclaration impôt yi loolee nag président États-Unis bi ni mukk du ci dal donte ni Cour suprême américaine manka cay topp. kon nag li moo gën a fës ci xibaaru biti réew yi Pape Ngagne. Binta Diallo jërëjëf dañuy dikk dal ci xibaar yi tàggat yaram ànd ci ak Malal Junior Diagne. coronavirus ma ngay wéy ba léegi di gàllagoosee li yëngu-yëngu tàggat yaram ci àdduna ba mu mujjee yàq ci jongante mooy bi waroon na dox ëllëg ci àllarba ji diggante olympique bu Marseille ak waa Montpellier googee jongante xarito la naroon a doon waaye bu ñu sukkandikoo ca ñu ko bëggoon a amal dana ko dàqane ngir fàggu seen wàllu wér-gu-yaram ndax jamonoy corona ci lañu toll
xabaar yi ca Europe itam des ko waxtaanee ak jëm ci wàccaayug Ligue des champions ak huitième de finale yi xabaar bu neex a ngi dal ci kaw ñi di waa Juventus de Turin ndax entraîneur ba di Maurizio Sarri xabaar na ni dina boole ca groupe ba war a dem jongante ji ak waa Lyon aljuma ji kii di doomu Argentine bi di Paulo Dybala moom amoon na ay gaañ-gaañ ba nu njortoon ni jongante gi dina ko uute waaye Maurizio Sarri ne wér na ba ni peng kon faw mu teew ñeneen nit ñoo xam ni faw nu teew mooy ñii di doomi France yi nekk ca googe équipe bu Juventus di Adrien Rabiot ak Blaise Matuidi ña nga ca groupe ba ànd ak Cristiano Ronaldo ngir jongante ji ak waa Lyon ne la ñu bëgg rek mooy am ndam ngir jàll ca pàcc ba ca des jongante geneen ci aljuma ji moo nar a dox diggante Manchester City bu Guardiola ak Real de Madrid bu Zinedine Zidane jongante bu rëy waaw loolu la gaa yi xabaar ni googee jongante du ko gën a neex ndax ñaari équipe yooyu yëpp xale yi ca nekk di jongante ñu mën la ñuy def la noo waaye ña leen ci tàggat itam ay cappaacoli la ñu ci seenub liggéey jongante googa nag ñii di waa Manchester City ne fala budda moom ñu am ca ndam du nu may dara ñii di waa Real de Madrid champion Espagne yi bees yi tontu nañu ni kon ñoom ñii di waa Manchester City lépp lu mënti bax ca googee jongante ñoom danañu ko ŋeer kon boog ba nu yegg ca googe jongante geneen bu bokk ci yii Ligue des champions mooy dox diggante équipe bu France bii di Paris Saint-Germain ak waa Atalanta googe jongante nag kii di Carlo Ancelotti moom ne daal bu amoon lu ko gënal Paris Saint-Germain mooy ko koy jël lu tax technicien italien bi waxee nu ni mel moom mi nekkoon ay jamono entraîneur bu Paris Saint-Germain te saa si mu toog ca banc bu Everton ca Angleterre daa gisee ni moom doomu italien bi ni bu ñuy xool palmarès ak jaar-jaar équipe bi Paris Saint-Germain am na lu mu rawee lu takku équipe bi di bu Atalanta waaye itam bu ñuy xool joueur yi am na wuute bu bëri bu jengee ci wàllu waa kër Paris Saint-Germain xabaar yi mën na su ko wax ba mu jeex te dikkunu fii ci réewum Sénégal gi ak lu neex li dal ci footballu Sénégal bi mooy gannaaw xëccoo bi doxoon diggante club sénégalais yi ak waa fédération ak waa ligue professionnelle jubookat am na diggante Teungueth FC ak waa Jaraaf bu Ndakaaru ñaari équipe yooyu kat bu nu sukkandikoo gaañi ci journal bi di waa Stade nangu nanu dogalu waa fédération nara doon ñiy teewal Sénégal ci compétition africaine yi di ñëw dëwën muy Ligue des champions africaine ak Coupe CAF yooyu nag ne Teungueth FC ak waa Jaraaf xabaar nanu ci bataaxal waa fédération ne jënanu ca teew loola nag di xabaar bu dëppoo ak càkkuteefu kilifay football bi ci mim réew ngir daaneel ñuy waxtaanee wàllu arbitrage gannaaw xabaar yu naqari fi daloon ci ay bés bii ci kaw axlu arbitrage beneen xabaar bu neex a ngi nii ngir kon fer seeni rangooñ muy Maguette Ndiaye di kenn ci arbitre sénégalais yi daa bokk kon ci juróom benn doomu Afrique nu tànn ngir xool leen càmbar leen ba xam ndax mën nanoo jàll ci pàcc ba ca des mooy ci ñu war a arbitrer ji ca coupe du monde Qatar 2022 li wér te wóor mooy gii xabaar la guy neex loolu Malang Diédhiou moom mi doon sénégalais bi mujjee arbitrer ci coupe du monde bi mujjee xewee ci Russie. jërë ngeen jëf yi rabu àll tigi noonee la journal Le Quotidien tuddee li ay samba booy def démb ca siège bu journal Les Échos pure barbarie mooy Le Quotidien bind dàng ci xëtamu njëkk journal bi nañu njuuma la doon nelaw yeewu na te li ñu gis démb ca journal Les Échos dara gën a koo ñaaw li xew moo di journal Les Échos dafa bind ne Serigne Moustapha Sy dafa corona ba ma nga ñu entré ci hôpital principal démb ci digg bëccëg gi ay 1h30 ami nit yu dem songi journal Les Échos caxat-caxatee ko saax-saaxee ko yàq fa lu bari ñañu fa fekk ñu tifaar leen ni saaga génn dem seen yoon ñi def loolee nee nañu ay taalibe yu Serigne Moustapha Sy lañu Le Quotidien nañu parti Serigne Moustapha Sy bi di parti pur def nañu ab communiqué ginnaaw bi di ci wax ne li xew avertissement la bu ñu jëmee ci journal Les Échos ne dañoo seetlu ne journal bi du bind lu baax mukk ci Serigne Moustapha Sy source waa nañu noonee ñu def siège bu journal Les Échos ñi ko def te ñu ne ay moustarchidine lañu li ñu def feesul jëfi bandi ñi ñu ko def di journal Les Échos xëy di ñu nettali ci seen xëtu njëkk mbir yaak na mu demee ñeenti nit ñoo fa wàcc démb ne ay taalibe Serigne Moustapha Sy lañu defub seen attentat juróom-ñetti ordinateur imac ak benn télé bu fa newoon tojate nañu ko Habib Ndiaye mi responsable des jeunes yu parti pur Les Échos nee nañu moom revendiqué na li xew Reporters sans frontières patron de presse yi ci réew mi Synpics Forum Civil ba ci Ousseynou Dieng directeur de la communication ñoom ñëpp a ngi ñaawlo la xew ca journal Les Échos Mignane Diouf di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñi ñu ne woon ñoo doon woote jàmm tolérance ak solidarité ñooñee ñoo doxi fitna tey démb Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes wax na ci coronavirus bi ubbi l'Observateur ba ñuy rob Mansour Kama fa la sàkkoo ci kilifa yu sénégalais ñu wax ak sénégalais yi wax leen lii dëgg ci woppi coronavirus gi ndax gis na ne ci réew mi
am na fi ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne coronavirus bi lu am la moom xalifa bi sàkku ne ci classe politique bi ñu booloo bàyyi wax ji tey liggéey wax leen askanu Sénégal lii dëgg ci woppi coronavirus ji kàdduy Serigne Babacar Sy Mansour yooyee la journal Vox Populi xëy teg ci xëtamu njëkk nooneet la ko journal Grand Place defee xamal ñu ne Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes nee na kilifa yu Sénégal yi xamal askan wi ne coronavirus bi ñuy wax amuñu benn moyen bu ñu mën a xeex ak moom fu nekk nga dem fa ak di joxe bilan du looloo koy saafara Le Témoin nañu ndax lii dëgg ci woppi coronavirus bi gouvernement bi wax nañu ko ndax jotul ci gouvernement bi ñu wax ñu li am dëgg ci mbas mi ne li ñuy wax ak li ñu seetlu dafa mel ne yàlla ak yàlla bés bi ñu xëy dégg nit ñu faatu ci réew mi ndax coronavirus bi L'Observateur xëy ci ñëw ak i firnde ba dañu xamal ne boo jëlee déntub Afrique de l'Ouest Nigeria moo ci ëppale ay décès ak 888 décès Sénégal moo ca topp mooy deuxième ndax ci ñaari weer yi téeméeri doomi aadama ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi la Sénégal moom li mu jàngat ci juróomi weer yi coronavirus bi dafa gum ci réew mi moo di ba muy soog a yegsi ñëpp a ko ragaloon ñëpp la tiitaloon ñëpp ci doon jëlee matuwaay ak di moytu léegi nag ñëpp a koy caaxaane Sud Quotidien xamal ñu ne stratégie mu di pexe yi nguur gi teg ngir di xeex ak coronavirus bi bari na ay kàngam di spécialiste yu ci àndul nañu ànd ba tey ci anki dina kay fekki fa coowal coronavirus bi ak i loraangeem ni évacuation sanitaire bi ñàkkee ci réew mi ci jamonoy coronavirus bi loolee la xëy di waxtaane wax ñu ne am nay boromi daraja yu tëdd feebar ci réew mi am ay moyen yu ñu mën a demee bitim réew faju ju mu taleen ticc te seetlu nañu fii ci réew mi plateau médical bi la yàlla xam doy na fajkat yi mate wuñu mataluñu matle wuñu condition d'hygiène yi fi amit ëpp naa jëmee kaw ci kaw loolee L'Observateur xëy nañu xibaar weneenti su am ci réew mi professeur Moustapha Sorang la ñu wax ne génn na àdduna démb ci ngoon ma nga faatoo ci l'hôpital principal bu Ndakaaru ci juróom-ñaar fukki atam ak benn di ko bari woon lool ay cërëki ndombal tànk ci nguurug Abdoulaye Wade Grand Place nañu xibaar yu naqar yi yemul foofee ne Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ñoom it ñoo ngi cib dëcc ndax seenub àndandoo bu yàgg moo faatu démb mu di Alioune Badara Dieng La Tribune nañu neexul ba neexul waaye atum 2020 gi tàng jër la def ndax bari nay kilifa yu fi bàyyeeko ci la ñu ñàkkee Pape Diouf El Hadji Mambu Mamadou Kounta Serigne Tafsir Sakho Mansour Kama Reine Marie Faye Babacar Touré Ousmane Sow Ichar Serigne Pape Malick Sy Serigne El Hadji Moussa Dia ak Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi newoon ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam juróomeelu xalifa bu Cheikh al Islam mi ngi ci lii quotidien Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass mooy xalifa général des Niassène moo toog léegi ci xilaafa gi lii quotidien xëy na jukki ñaari jikko yu mu xam ci moom mu di nit la ku ubbeeku te yéwén ouvert et généreux. jërëjëf yéen kay Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci doon àndal ñu dikk ci Coro News di xibaar yi mbas mi ak Koumba Sagnane Faye lay doon. fii ci Sénégal ñett bakkan rotati ci coronavirus bi ñeent fukk ak benn nit nekk ca Sowétas ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di xamle ne fukk ak juróom-ñeent doomu aadama yi amoon jàngoro ji daal dinañoo wër lu ñeel Sénégal boobee sax ba tey ak mbas mi doomu réew mi yi nga xamante ne ñu ngi dund ci Italie bu ñu bëggatee ñëw ci Sénégal faw rek ñu def test Covid-19 bi. benn ayu bés laata ñuy voyage yi noonee ñu jox leen ab autorisation bu leen mën a may ñu dugg ci Sénégal yooyee dogal ñu fu seeni jëfi gannaaw ab bataaxal bu ambassadeur bi toogal réew Sénégal ci Italie daal di signé di docteur Papa Abdoulaye Seck ci continent Afrique bi Afrique du Sud wéy di doon réew mi coronavirus bi gën a lëmbee juróomi téeméer ak fukk ak juróom benn junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar ñoo fa amee virus bi boobu lépp virus faat lu tollook juróom-ñetti junni ak juróomi téeméer ak fanweer ak juróom-ñett doomu aadama la amee Égypte moom ci benn bés bi am na lu tollook juróomi téeméer ak juróom-ñaari cas juróom-ñett bakkan daal di ci rot looloo tax li mupp ñu amee jàngoro ji toll ci fanweer ak benn junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar junni ak ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent génn àddina mbas mi ni mu tëddee ci àdduna gi États-Unis des di doon réew mi nga xamante ne fa la mbas mi gën a bëri am na lu toll ak ñeent fukk ak juróom-ñaari junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñaari fukk ak juróom-benn contamination yu yees mu doon ab lim bu ñu amal ci benn fan rek di ci talaata bi ñeent fan ci weeru août ñi génn àddina foofee ca États-Unis ci benn bés rek daal di toll ci ñeent téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent gox yi nga xamante ne mbas ma fa la gën a tasaaroo nag di Californie Texas Floride ak état bu New York ñoom ñeent rek booy xool am nañ ci mbas mi lu tollook téeméer boo jël fanweer ak juróom-ñeent cas bilan bi di gën di diis ci Brésil it am nañ lu tollook fukk ak juróom benn junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak
benn loolee ci benn bés bi la ba tey ci bés bi Brésil daal di compter lu tollook juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak benn bakkan yu rot réew moomee am tey lu ëpp 2 millions ak juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk cas coronavirus moom la réew mi amee njiitu réew moom mi nga xamante ne coronavirus bi laaloon na ko waaye fi mu ne nii wér na moom mu ngi xam ne boo muy wut dina amaat yeneen jafe-jafe ci lu laaleeg boobu lépp feebar tëraloon ko France bilan bu mujj bi ñu joxe mu ngi xam ne lépp téeméer ak juróom-ñeent fukk junni ñoom ñoo amee coronavirus bi ci lu yées benn fan rek ñaar fukk ak juróom-ñeent bakkan xoot nañ ci hôpitaux yi Italie lu tolloog téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent yeneen cas yu yees lañu daal di gis ci lu tollook benn bés fukk ak ñaari doomu aadama it faatu nañu ci benn bés bi rek Royaume-Uni naka noonu bilan bi gën a fa diis ci benn bés bi rek gis nañ lu tollook juróom-ñeent téeméer ak fanweer ak juróom-ñett cas yu yees li mu ñu faatu ñëpp toll ci ñeent fukk ak juróom benn junni ak ñaari téeméer ak fukki nit déconfinement bi sax dañ ko daal di dakkal foofee ca Angleterre ba ñu gisee ni cas positif yi mu ngi daal di yokku Espagne moom booy xool ci gox yu bëri nit ñi ñu ngi leen di reconfiné di leen tëjaat France sax mu ngi wax ne boo muy wut dina tëjaat ab frontière am ak réew Espagne njiit bu jëwriñ ya di Jean Castex moom mu ngi woo doomu réew France ñu bañ a dem foofee ci Catalogne ci àdduna wërngal këpp virus Covid-19 bi laal nañu ëpp fukk ak juróom-ñett million ak ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróomi junni doomu aadama daal di faat lu tollook juróom-ñaari junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaari doomu aadama ci àdduna gépp l'OMS nag di daal di alerté ci garaawaayu pour boobu lépp virus ni muy wéyee di loree ci àdduna gi yeneen réew yoo xamante ne mbas ma amoon na fa doole ba faat ay bakkan yu bëri jamono ji ñu ngi am njàkkare ci yeneen vague de contamination yu daal di jigi dayoo ya seen réew di amalaat. xibaar yi gis-gis. jërëjëf Koumba Sandiane Faye ñu dikk daal ci gis-gis ponk wi ñuy waxtaane nag ba tey dafay dellu ci wàllu mbas mi ak askan wi lu tax mënaguñoo nangu ne wopp si mi ngi fi loolu nag la ñu bëgg waxtaane xool itam ndax lépp loo xam ni moo aju ci wàllu sensibilisation ñi ngi koy matale diggante ñi ko ŋànk ak ñi mu jëm ci loolu dañ ci ànd ak professeur El Hadji Djibi Diakhaté di sociologue ak Falilou Ba di expert ci wàllu communication nekk docteur itam ci wàllu communication sociale ak changement de comportement njëkk mu mel ni El Hadji Djibi Diakhaté jàppandi na maa ngi lay nuyu El Hadji kon mu mel ni El Hadji Djibi Diakhaté moom jàppandiwul ñu dem fekki Falilou Ba nekk expert ci communication ñu ngi lay nuyu Falilou Ba ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadji Ngagne Ndiaye maa ngi lay fay. jërëjëf Falilou ni ñu ko waxee dañu gis ni ba léegi communication bi dafay des ci askan wi ndax dañoo gaafal maanaam corona bi ba kenn ku nekk bëggul mu jege la lan moo indi maanaam pour yow maanaam mënaguñ ko nangu ci suñu biir feebar bi. waaw xam nga Pape Ngagne Ndiaye lu am solo nga wax mooy ni tey jii soo xoolee taxaw seetlu mooy sénégalais yi d'accordatuñu nangootuñu ni feebar bi am na muy gëmatuñu ni feebar bi am na loolu nag li koy indi mooy dafa am benn anamu communication boo xamante ni mu la doon teg boo xamante ni kenn teg ko xam nga ci su fekkente ne xam-xam yi nga xamante ni dafa màcc ci biir communication de changement de comportement dañ lay wax ni su fekkente ne askan bi ngay waxal dafa dem ba caag muy jiixi jaaxa gëmatul liñ koy wax ci mbir mi dafa am communication boo war a tëral communication bi ñun dañ koy tuddee communication de la monstration xam nga mooy lan mooy fexe ba sénégalais bi mooy nit ki duut baaraam ci feebar bi lan la ciy duutee baaraam mooy da nga koy indil ki nga xamante ni mbir mi dal na ko mu xam ne ay la yëwen kii dal na ko waaw mais nga baal ma est-ce que loolu itam buñ ci eggee du ñu jalgati wàllu li ñuy wax secret médical maanaam tudd nit tudd feebaram est-ce que loolu du nekk jalgati déedéet xam nga liggéey bi ñuy def mooy xam nga fi ñu toll nii xeex bi xeexu askan bi yëpp la ku nekk war nga ci sóob sa loxo waaw li ñuy wax def mooy waxtaan ak ñi nga xamante parce que tey jii ñu ngi ci juróom-ñaari junni ñoo xamante ni feebar nañu mu dal leen yàlla dimbali leen mu wér ñooñu ci ñooñu la ñuy def la ñuy wax contribution citoyenne fexe ba waxtaan ak ñoom ba indi leen ni ñoom am na lu nga xam ne war nañ koo def ak askan bi jox ko askan bi mooy ñu da ngay waxtaan ak ñoom ba ñu nangu ko voilà da ngay waxtaan ak ñoom ba ñu nangu loolu ci liberté lay nekk ak ci volonté léegi nag comme que xeex mi xeexu askan bi la su leen dimbalee ñooñu ñu ñëw jàkkaarloog man xam nga ñu wax leen ni man mii nga xamante ne man ak yow ñoo dëkk man ak yow ñooy dund mbir mi dal na ma
nii laa ko dundee. mais moo ne de gis nañu par exemple ku mel ni le ministre Oumar Sarr def na ko gis nañu ku mel ni le ministre Guirassy def na ko gis nañ ku mel ni par exemple Kouthia def na ko. gis nañ ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni def nañu loolu. waaw mais Pape Ngagne fi mu dafa néew xam nga fan toll fi am na juróom-ñaari junni nit ñoo xamante ni mbir mi dal na leen ba yàlla dimbali leen. soo fekkee da nga maa limal fukk wala fukk ak juróom te ñooñu ngay wax dafa am beneen mbir mu ci laxasu mooy ni su fekkee da nga koy def dafa war a nekk li ñuy wax base communautaire xam nga ñun dañuy wax riposte communautaire xam nga man ma xam ni Guirassy dal na ko xam ni Kouthia dal na ko waaw waaye dañ maa sori ñooñu mais su fekkente ne ñoo ñëw Guédiawaye gi ma dëkk nii quartier Cheikh Wade gii nga xam ne am na ñu mu dal ba ñu wér ñu génnal ma ñooñu ma xam ni kii mën a nga ñooy dund ñoo màggandoo ñoo nekk ci askan bi ci gox bi te ëppale ma leen dara ëppale ma dara te dal na leen ñu wax ma ci laay gën a gëm koo xamante ni daf ma sori ci nga foofu nag loolu la ñuy wax xam nga lu may créé da nit ki dañ daal di wax retour de la fragilisation day wax ni waaw su fekkee kii may ànd ak moom mu nekk ci gox bi xam ma mu dal ko ma gis ko donc man jomb ma mën na maa dal damay gën a mën a def li ñuy wax prudence ak protection damay jéem a fagaru wala ma faggu balaa mbir mi dama dal foofu nag dama yaakaar ne mbir mi defaguñ ko ñu ko man damaa dem ci ay télé yu bëri ak ay rajo yu bëri wax ko ma gis naa nit ñaa ngi koy commencé mais ni ñu koy defee anam bi man daal nawloowu ma ko noonu. waaw mais boo demee ba gis xalif généraux yi di takkaay masque est-ce que loolu doyul ci wan la ni la lii kat am na lu fi xew. waaw mais xam nga Pape Ngagne fi mu toll nii xam nga xel mi dafa ñawte dafa naqaree lijjanti moo tax bépp doole bu ñu def rek waaw mën nañ ci boole sëriñ yi loolu je pense que loolu exploité wuñ ko ni ñu ko war a exploité tey jii soo gisee ni sëriñ xalif général des Tidianes ñu ngi ciy bay waaram bu baax je pense que loolu aussi dañ ko war a def ba nga xamante ni dafay wasaaroo ci këru diine yi loolu day gën a dooleel mbir mi donc dañoo war a boole combiner ay stratégie ci nga xamante ni pour nit ki xam gëm feebar bi suñu pàcc boobu rek lan waxaguma gëm feebar mais su ko gëmee ba pare nag dafa war a def li nga xamante ni day jëf ak li nga ko wax te loolu eggaguñ ko aussi soo ko xoolee bu baax d'accord xam naa sax ci wetu wàllu communication rek la ñuy wax waaye nit ñi est-ce que jàppaloo ni am na ñoo xam ni gëm nañu feebar bi waaye dañoo amul pexe amuñu pexe amuñu pexe amuñu jumtuwaay amuñu moyen yoo xam ne mën nañoo ut masque mais loolu lu dëgg la loolu lu dëgg la Pape Ngagne Ndiaye xam nga dafay def communication de changement de comportement nga xam ne da ngay soppi jikko yi wax rek doyul dafa war a ànd ak ni li ñuy tuddee procédé de facilitation mooy li nga xamante ni day tax mu yomb parce que nit ki mën na gëm ni ay la yëwen ne bëgg na def lii bëgg na sàmmoonteeg mbir mi waaye su fekkee amul jumtukaay yi mu xamante ni moom lay sàmmati du ko mus a def xam nga tey jii danoo wax ni mais nan tekk masque mais dafa war a fekk ni masque bi daal di jege nit ki mu mun ci jot danoo war a wax ni nit ki dafa war a toog seen kër mais toog seen kër dafa war a am lu mu war a àndal loolu nag ñu ciy xaar mooy nguur gi damay wax sama étudiant damay wax ni mais communication de changement de comportement soppil jikko baax na lool nit ki mën na ko gëm waaye day fekk mu am anam ak matuwaay yi nga xamante ni dina fexe ba nga xamante ni soppil jikko bi dina ko la yomb ñu tuddee ko procédé de facilitation loolu nag nguur gi def na ci sax ay jéego yu ndaw waaye jéego yi matalewul moo tax mbir mi aussi dañ ko war a gën a yokk xam nga masque bi gën a yomb rek mën nañ koo xool ci nga xam ni ay masque artisanaux lañu wala artisanal lu mën a doon mais lu ci mën a xew bi ci gën a yomb mën nañ ni ñeent fukki dërëm lay jar ki nga xam ni problème mu ñaar fukk wala fukki dërëm da koy am kooku du yomb ci moom pour que mu koy masqué woo déedéet damaa mos a dem ay yóbbu suñu étudiants yi ci benn dëkk bu sori ñu xool ni mais ñoom du ma am dañu déclaré seen doom yi après benn étudiant ne ma waaw mais monsieur pourtant extrait bi juróom benn fukk rek la ma ne ko waaye su fekkee juróom benn fukk la te dépense taxaw juróom fukk nga mën ko def ci dépense bi doo ko def ci extrait bi ça veut dire que donc loolu laay wax ni partenaire gouvernement bi ñi ànd ak gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñoo ñànk mbir mi danoo war a nag génn ci seen gafaga jël ci seen doole yombalal askan wi mbir mi parce que encore une fois wax rek baax na gaa waaye doyul il faut mu am anam yi muy àndal. d'accord loolu sax ci communication sociale la aju xam naa ni sa xam-xam màcc na ci mais li ma bëgg ñu dellu si ci rek mooy taxawaay bi nga xam ne nguur gi ñoom taxaw nañ ci parce que man bu weesoo communiqué bi nga xam ne yaa ngi koy dégg bis bu nekk gisaguma leneen loo xam ni maanaam ñi ngi koy def ci wàllu communication ci base wala ci communauté wala dara gisuma ci loo xam ni def nañ ko ci lu ñu mën a teg loxo ndax jàppaloon itam loolu mooy li indi communication bi eggul ci askan wi wala ñuy soofantal feebar bi. non xam nga Pape Ngagne xam nga li may wax damay wax ni am na gaal ñu def waaye li ñu def dafa dëppoowul ak anam bi ñu ko soxlaa xam nga fi ñu toll nii soo xoolee bu baax mais yow man ci dëkk bi lañ dëkk bi mbir mi ci tàbbee ba léegi soo déggee gouvernement bi ak ministère yi ak organisme yi nga xam ne ñooy def communication ci Covid bi ci feebar bi lépp li ñu lay wax mooy feebar bi
lii ngay tax signe bi soo ko gisee di nga xam ni am nga feebar bi sooy sëqat su fekkente ni da ngaa am sa kafka manqué su fekkee da ngaa am ay température bu yëg loolu ñu ngi koy wax bis bu nekk wala ñu ni la feebar bi mais ñu ngi koy wax bis bu ne mais nañ ko doon waxee ca doorte ga itam wuute na dafa mel ni dañ cee tàyyi ci loolu oui mais parce que en fait dafa mujj lasse nit ñi parce que benn xam nga li ma bëgg a wax mooy benn mbir mi rek la ñuy wax boobu léegi ñeenti weer li ñuy wax benn mbir mi te mën nañ ko soppi defe ko ci beneen façon non dañ ko war a soppi xam nga tax parce que ñoom communication bi ñuy def te loolu wax naa leen ko ñu dégg ko dafa ne leen communication bi ngay def ñu dañ ko tuddee communication de persuasion xam nga mooy yéen nit ki xamal nit ki gën ko leeral xam nga loolu ban jeexital lay am ci askan bi mooy askan bi xam te tey jii soo génnee ci askan bi laaj leen mais feebar bi nan nga koy moytoo ñëpp mën na la wax ni ñu koy moytoo wax dama ñu ko wax nan ngay def ba xam ni am nga feebar bi ñu wax la nan ngay def ba am feebar bi waaye xam taxul a jëf xam nga foofu nag digal boobu ci la gars yi daanoo pour man tant que xamuñu ni mbir mi nga wax nit ki ba mu xam ba mën la koo nettali récité la ko taxul ñu jëf ko mais donc dafa ñu fen foofu nag maa ngi leen di woo su ma jëlee affiche yi jël télé yi jël rajo yi di wax même message bi xam leen diñu xamloo tey jii dama leen bëgg a wax ni sénégalais yëpp xam nañu li ñu bëgg ñu wax ko waaye nag jëf bi moo def te communication pour jëf nag dafa am ci anam bi ñu tëddee ak ni ñu koy tëralee te loolu ñoom eggaguñ ci damaa xamoon ne dañ koo xamagul wala dañ koo mënagul waaye en tout cas eggaguñ ci ay la yëwén d'accord mais jàppaloo ni ba tey li ñu waxoon ci ndorte gi rek moom moo ci ne nit ñi jombul ne pulewuñu ko waaye dañoo amul pexe parce que itam ku sañoon doo feebar ku sañoon doo dee ku sañoon dara du la dal waaw mais gis nga Pam Ngagne loolu gaa am na waaye gis nga dafa am loolu li ma lay wax di koy yombalal la mais xam nga lan la di koy war a def fexe ba nit ki am ay la yéwén Pastef boo xam ne dina ko def xam nga suñu ko amee Pastef ba pare mën na noo wax nag lan la koy yombalal waaye tant que nit ki amagul Pastef bi communication Pastef bi nag man dama koy tuddee ñu ngi koy tuddee ci suñuy anam communication bu engagement te Pam Ngagne yow mi nekk ci gox goxaan yi xam nga ni Sénégal dafa am loo xamante ni daf ñu soxal mooy engagement joxe sa kàddu léegi nag communication ba man may def sama gëstu ci sama thèse ci communication boobu laa liggéey mooy communication bi nga xam ne moom tey jii ba may def États-Unis ak France ak dëkk moom laa appliqué fii Sénégal pour waree ni parce que dafa dëppoog suñu aada dëppoog suñu diine nit ki da ngay fexe soo bëggee mu jëf da ngay fexe ba jëlloo ko xas ba jëlloo ko dogu ba jëlloo ko pas-pas loolu nag xam nga noo koy defee da ngay dem ci nit ki man ni ma ko defee da ngay dem ci nit ki damaa dem ci jëri kaw ak jama fara fële ci ca Nioro dajale askan bi ci groupe ci mbedd mi ñun ñëpp ñu toog ci arbre à palabre ñu wax ku nekk na jël dogu soo jëlee dogu ba pare nga xas ci sa kanamu nawle ci say kanamu xarit ci say kanamu wayjur mais loolu di nga am jomb delluwaat ci ginnaaw loolu nag tant que taxawuñu ba indi Sénégalais yi ci communication engagement fexe ba ñu loolu nag dina yomb ci benn localité waaye boo ko bëggee def ci réewu lëm ndax dina yomb itam noo koy defee mais Pam Ngagne xam nga ñu danoo wax defee waaw danoo wax ni danooy def engagement communautaire tey jii dégg naa démb ñu ni danoo jël ñaar fukki junni xaw ma ñaari junni nit wax ma en tout cas fukki junni ak nit ak ñaar yoo xam ne dañ leen tas ci askan bi mais comme que am nañ fukki junni ak nit ñaar yi ñu tax ci askan bi ñooñu la war a former ci communication engagement ñoom ñu dem ci gox goxaan yi suñu demee ci gox goxaan yi ku nekk bay sa waar xam nga mbir mi lan mooy problème bi c'est que dañoo xamul anam bi ñu koy jaarale mais soo xamee anam bi ñu koy jaarale mais mën ñoo tasal nit ñi ku nekk dem ci zone bi nga xamante ni fa nga war a dem nga waxtaan ak nit ñi ba nga xamante ni ci biir mbooloo mi nga fexe ba nit ñi jël pas-pas ak xas fekkente ne def nga ko ba pare li ñuy wax engagement communautaire xam nga soo fekkee dañ koo waxante suñu biir man ak yow ñu bokk kër bokk gox ba wax ko nga wax ko keneen wax ko dañ koy jëfee yow di nga rus may jàkkaarloo nit ki di ma ko defee jërëjëf tant que egguñu foofu te ñun suñu doole comme que bariwul mais te ñun loolu dëppoo na suñu aada ak suñu diine ay way pourquoi mënuñu delluwaat ci loolu wax naa ko ci télé yëpp nag ak ci rajo yëpp nanu def li ñuy wax communication de l'engagement delloo ko ci base communautaire formé nit ñi parce que nit ñi ci pëccaxoo ñëpp peut-être que danoo xamul yoon bi waaye li ñuy def booboog léegi ñeenti weer di wax même wax bi di jëf même jëf bi te mbir mi mais antuwul mais war na noo taxaw nag ngir yàlla
jar xool doxalin bi soppi doxalin bi ngir yàlla. jërëjëf Falilou Ba ñu fàttali ne expert nga ci wàllu communication nekk ci docteur itam ci wàllu communication sociale naka noonu ci changement de comportement ñu waroon ak ànd ak El Hadji Djibi Diakhaté waaye dabuñu ci biir waxtaan bi ñu leen di gërëm mbokk yi mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futur Média Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi Pape Ngagne Ndiaye nekkoon ci waxukaay bi ñu leen di jox daje incha allah ci beneen jotaay xibaar bu ci yàlla ndey jërë ngeen jëf.